Chérif radiyallahu ku nekk ak ña nga jox sëñ Abbas ne ñooñu ñëpp kenn mënu leen a lim na doy la lii ca la ca des te limuwul fukkeelu ushri maa hunaaka xamuwul ànd ak ku nekk fa nga nekk sóob nga fa ñeneen ba ñooña sóob ñeneen ñu dale fa sóobi ñeneen la ilaha illallah lii moo tas tariqa bi noonu nag la accès ci loxoy Sidi Mouhamadul Haafaz ca Shinqiit Cheikh Ahmad Tidiane moo ne ko woon boo demee yëf yi dana tasaaroo toogal rek bul woote bul wax dara ba mu toogee nag ba bis ba jot am lu ñëw feeñal tariqa ba nit ñëpp jëlee ko ci Mauritanie ci moom mu jox ku ñuy wax Mawlud Fall ku ñu jox ku ñuy wax Seydi Abdul Karim ibni Ahmad Naqil al Fuuta Jëli kooku am na ñaari càllale genn gi ci Sidi Mouhamadou Ghali lay teere càllale geneen gi ci Sidi Mouhamadul Haafaz mii lay teere ñaari càllale yooyu la boole nag jox Cheikh Alhaaji Omar al Fuuti radiyallahu taala anhu ci mille réew Cheikh Omar kon du silsila Ghaliya moom Cheikh Omar Cheikh Omar ñaari silsila yu jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane ñëw Afrique te mooy Sidi Mouhamadul Ghali ak Sidi Mouhamadul Haafaz ñaari silsila yooyu la yore jële ko ci Abdul Karim Cheikh Omar nag radiyallahu taala anhu mooy sëriñu sëriñ si fii ci réew mi mooy sëriñu sëriñ si moom moo jële ci foofu ba mu ko jëlee nag moom Cheikh Omar radiyallahu taala anhu moom moo jox ñiy joxe ña jox ñëpp Cheikh Omar mooy seen cosaan kon mooy cheikhu suyuuxi waaw mooy cheikhu suyuuxi de Cheikh Omar radiyallahu taala anhu moo jox Alfahim Mayoro waaw moo jox Alfahim wallaay Cheikh Omarul Fuuti moo jox ku ñuy wax Mouhamad ibnu Ibrahim al Fuuta Jëli Mouhamad ibnu Ibrahim al Fuuta Jëli moo jox maam Ablaye mu jox maam Abdallah kon maam Ablaye luy cosaanam Cheikh Omar la ilaha illallah Cheikh Omar moo jox Alfahim Mayoro mu jox Cheikh Sidi Hadj Malick Cheikh Sidi Hadj Malick luy cosaanam Cheikh Omar Cheikh Omar moo jox Ali Ndongo Cafanay mu jox Alaaji Ahmadou Wade mi maamu sëñ Abbas luy seen cosaan Cheikh Omar Cheikh Omar moomu nag moo samp réew mi ay muqaddam yi nga xam ne ñoo doxal tarixa bi ba tarixa bi yegg fii mu yegg tey la ilaha illallah Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti radiyallahu taala anhu kon ku ne kuy tijaan rek buñ ne Cheikh Omar rek neel sama sëriñ wallaay mooy sëriñu ñëpp mooy sëriñu ñëpp wallaay ndeysaan waaye nag sëriñ buy samp du pour ñëpp nekk taalibeem déedéet day samp pour ku nekk samp ba ami taalibe ku samp ñeneen ba ñooña samp ñeneen ñu dale fa ni sëñ Bass waxee lii la sëriñ di jariñ Cheikh Ahmad Tidiane ba mu yore yëf yi waxul na ñëpp ñëw ci man yow demal jox diw demal dëkk sàngam nga fexe faa joxe te foofa kat ña ngi fay fekk ñëpp say taalibe la ñuy doon am na ci jamonoy Cheikh Ahmad Tidiane ñu musta gis ak Cheikh nii ay taalibe Tidiane mosuñoo jële ci moom mosuñu koo gis ak bët te Cheikh Ahmad Tidiane lañu nooyee lan moo ko def ña Cheikh joxu leen pour dem leen indi ñooña déedéet dem leen ngeen mat sëriñ defar nit ñi Cheikh Alhaaji Omar ba mu defaree réew mi nag samp ko ay muqaddam ñoo xam ne kuy jël ci ñooñu nga jële kon ñëpp Cheikh Omar mooy seen kilifa Cheikh Omar itam moo dem ci Mouhamadul Ghali mooy dem ci Mouhamadul Haafaz ñu tase ci Cheikh Ahmad Tidiane kon ligne bi yëpp benn ligne la benn ligne lay kon ay kër amul déedéet benn kër ay silsila amul li am mooy lenn te mooy tariqa bi benn fiil la mooy Cheikh Ahmad Tidiane lay dem ñëpp ci lañ jàpp kon lan moo am tijaaniya bila xudud tijaaniya ba amul frontière mbooleem mag ñooñu sunuy sëriñ leen ñun képp kuy tijaan Cheikh Ahmad Tidiane nag samp leen te muqaddam yi tolloowunu sëñ Abbas ne ànd ak nga xam ne kullama zamani am na ci ñoom muqaddam yi joxe du ñëpp a tolloo de am na ci ñoom mazahiru tijaani am na ci ñoom ñoo xam ne ay feeñu waayu Cheikh Ahmad Tidiane lañ ñoom fu ñu nekk Cheikh a fa ne boo leen laalee rek laal nga Cheikh bari na boo leen fontoo nga Cheikh boo leen weddee weddi nga Cheikh boo leen xeebee xeeb nga Cheikh boo leen doyadalee doyadal nga Cheikh boo nee duñ sa sëriñ kon Cheikh du sa sëriñ loolu mooy li am ku Cheikh Omar a jiitu ca kaw wallaay Cheikh Omar moo mu jox Mouhamad ibn Ibrahim mu jox maam Ablaye Niass mu jox Alfaayi Mayoro mu jox Cheikh Sidi Hadj Malick mu jox Ali Ndongo mu jox Alaaji Ahmadou Wade mu jox ñeneen ñooñu ñépp nag ba mu leen sampee dañoo nekk ay xalifa yu mat mu bokk ci xalifa yu mag ya Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu mooy mazhar ci mazahiru Cheikh Ahmad Tidiane yooyu sëñ Abbas lu mu wax ci mazahir yi Baye Niass dafa wax ci Jawahir Rasail ne
taalibi tijaan bu nekk yii war nga koo sàlloo fonk ak am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak am cofeel ci Cheikh na Ahmad Tidiane ak am cofeel ci mazahiru cheikh yi ñi nga xam ne ñooy feeñu waayu cheikh yi ñii ñëpp nag seen cofeel ak cofeelu cheikh ñoo lonkoo boo fonkul kenn rek fonkoo cheikh gum nga day dagg mi ngi mel ne benn yonent ci biir yonent yi boo ko weddee rek boo ñëwee ci yonent bi doo fa am dara du la faale Cheikh Omar radiyallahu anhu ba mu sampee loola nag bokk na ci xalifa yu mag ya Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu bokk na ci xalifa yu mag ya maam Abdullahi Niass bokk na ci xalifa yu mag ya ñu baree bari ñoo xam ne daanaka bu ma ko bëggoon lim dafay sore lool waaye Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu dafa ràññeeku ndar képp mboole liggéeyu Cheikh Omar bi ne ko Cheikh Omar waxee woon radiyallahu taala anhu jëf tariqa bi nag doxal ko tasaare ko ci réew mi yëpp noonee la ko beneen xalifa ci xalifa yi defee ci beneen beneen wàll googu mu ko defee nag ca nga bokk yow wàll wii ko Cheikh Sidi Hadj Malick defee itam fii yow itam ca nga bokk keneen ka toj fuuta itam yow itam ca nga bokk Cheikh Hadj Malick radiyallahu anhu noonu la njabootee moom itam gannaaw Cheikh Omar mboole tariqa bi ndax fu ci ne rek moo fa samp muqaddam ya yëngal foofa radiyallahu taala anhu moo tax sëñ Abbas bokk na ci li mu wax Cheikh Sidi Hadj Malick siiw na ñu koy wax cheikhu suyuuxi sëriñu gaañu fi raw moo siiwee topp sunna mooy ko góor ñu naw waaye itam way na ko beneen way boo xam ne arab la boo xam ne daf koo tàmbalee yaa cheikhu maliku hadha al ibnu qad nazala ximaaka yatlubu min imdaadika nuzula ñëw ziyaare ji Cheikh Hadj Malick wax ko ne ko sa doom ñëw na ci sa barab di bëgg nag maanaam ngan goo koy ganale gi nga koy ganale nag ay leer laa ki tëbboo ki maye ki maqaamaa ki yu mel noonu la ñuy yaakaar ci yow mu ne ko anta al malaazu wa anta al xisnu anta lana kulla al muammali antum qudwatun nubala anta alladi rahima al mawla al ibada bihi fi axiri dahri anta al mudixu subula anta alladi sunnatu al muxtaari qad xamidat masaaka bar sirta fi ixyaiha mathala anta al muawalu anta al qutbu nahnu bikum narju ltisaal alladi qad kaana munfasila ñun Cheikh Hadj Malick ñun yaay sunu sëriñ di sunu yoon jëm ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu moom Cheikh Hadj Malick boobu nag tasaare réew mi yëpp ci tariqa bi ne ko Cheikh Omar Fouti waxee woon ñeneen itam ci geneen wàll itam tasaare ñoom ñëpp nag kenn la ñuy liggéeyal mooy Cheikh Tidiane kase ku nekk itam la nga sampoo ko ngir sa bopp cheikh nga ko sampal mooy guy gu rëy gi taalibe ya ngay joxoo leen cheikh a leen di jox muqaddam ya ngay samp cheikh a leen samp cheikh la fa teg mazhar nga min mazahiri cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu loola nag mooy dem di dox ba ñëw ci jàmbaar ji ñuy waxtaane mënoon naa tudd nag ca Fuuta ñu bare ñoo xam ne jàmbaari tariqa bi lañ Ceerno Mouhamad Bokar Kan ca kay xeedi jàmbaar la Mouhamad Saïd ba ca Medina Gunaas Siraaju Diin jàmbaaru tariqa bi la Ceerno Hamidou Si ca Fanay Ceerno Ahmadou Ñang Boy Naaji wallaay Ceerno Ahmadou Baro ci Mbuur Ceerno Mouhamadou Moussa Li Daaray Halebe ñii ñëpp fu ne boo fa demee kër la boo xam ne ci liggéeyal tariqa bi rek lañ ne moom dëkku Badiane Saxaaba Jóob la Daaray Halebe waaw Badiane Saxaaba moom dëkkam la tabaarakallaahu Ceerno Bokar Alpha ca Hoore Fonde Ceerno Hamdi Rabbi Medina Njaaj be ñi ko bokk ak ñoom tariqa ñii ñëpp ci tariqa bi lañ bokk te cheikh rek lañ yaakaar la ilaha illallah Ceernoom maam Amari Ndaak Sekk ca Ceneba wallaay Alaaji Ahmadou Baro Njegeen ca Thiès ñii ñëpp nag ñu ngi leen di ndokkeel ci turu xalifa bi di leen ziyaara ci turu xulafaa u yëpp di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci bis bi ñu bokk Ceerno Alaaji Omar Ndaw ca Daaru Salaam Alaaji Abdoulaye Cissé ca Jaamal Ceerno Ahmadou Tambédou Aynu Maadi Mouhamadou Njabaka ca Tawa Ibrahima Khoroja Ka Siiwal ak mboole njaboota bi Ceerno Ahmed Dem ca Sokone Alaaji Ali Dem Njaay Kunda ñii ñëpp ak ñu ma tuddul ñëpp ay jàmbaari tariqa bi lan kenn mooy seen kilifa mooy Cheikh Ahmad Tidiane kenn la ñuy liggéeyal mooy Cheikh Ahmad Tidiane kon groupe bi ak équipe bi benn équipe la
bokk ci jàmbaar yooyu nag nga xam ne ñoom dañoo jël drapeau bi ñoom itam liggéey sunu sëriñ Mawlaana Alxaaji Abbas Sall radiyallahu taala anhu dafa jàngale lu bëri ci tariqa bi bokk na ci lim jàngale te loolu laa ci soxla tey mooy fulla ak fayda ci dox jëm ci liggéeyal Cheikh Ahmad Tidiane. c'est très important. taalibe bu jàppee wirdu Cheikh Ahmad Tidiane jàpp ko pour nekk taalibe daf koo jàpp pour fële nga xam ne mooy ca kanam te Cheikh a fa taxaw yor ay boolam di sédd foofa laay dox ba yegg fa moom Cheikh mu joxal ma boppam ma jël liggéey ji loolu nag sëñ Abbas daf cee def défi bu mag mooy juddu ami maam yu baax